asalaamaaleykum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72. waaye nag rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di moo waral xaalati namlat fata basama mu xam ne yëg na ko bu duggee ak ci dëkk bi nii dina lor mbindaa fa lu yàlla moo tax mu ree muuñ su jiitewul woon rabbi ighfir li kon bala lay am rek inal muluk te inal muluk ko moom baaxut gouvernement opération lay doon di ngeen gis opération fekk gor yi ñu wàccee leen ci suuf fekk ñi nga xam ne doo ñun ay gor ñu yéegal leen waaye am na am nga sànq ñu gisile rabbi ighfir li loolu moo la sori am nañu ne bii la ko yàlla joxoon mu defoon ko ci loxo bi faatu na lu yàgg gësamu ci kaan bi te jinne yi yëguñu ne Souleymane dee na ñoom ñu ngi ko ne di liggéey rek max yi ñoo ñëw di lekk kaan bi di lekk kaan bi jeex mu nërmeelu jinne yi tasaaro googu ñu tasaaroo na képp ku nu dajel sa bopp oyof dugg nañ la képp ku nu dajel sa bopp oyof dugg nañ la parce que xam na ne léegi Souleymane dee na te jaara boobu yàlla pour wan ko dooleem rocc na jaara bi dugal ko ci benn jën Souleymane xamatul dara tous yoratul dara bay dem ci ca port ba di dokeeru di dokeeru ba yàlla dimbali ko di mu indilaat ko jën ba ci tënk indilaat ko jën bi mu xar biir bi fekk fa jaara bi jëlaat jaara bi takk ko recevoir jotaat ay pouvoir am waaw jaara boobu salaay salaam amoon na bu ñu mel ba mu génne àdduna Aboubacar doon na ko di leen koy doon di ko doon ba ci Ousmane la jaara bi réeree parce que nan dafa ñëwoon ci teen bi doon root yor loxo bi jaara bi rocceeku dugg ci teen ba ca la commencé nag islam diine gi fa lañ commencé di rayante ba léegi may wax yow nii dañ commencé di rayante kon ñu mel noonu weddi ko ñàkk xam la am na ñoo xam ne ba léegi dañ koy defar seen jaaro nii di ko takk mais boo jiitalee lii mu gën a baax protection totale lay doon boobu leer na bii da nga koy bind sa tënk ndeyjoor bii soo ko mënta bind nga woo ko la ko bindal loxo bii booy tëdd guddi ginnaaw bi mu wóoree na laab na nga yow sa bopp fi nga tëdd laab na lal bi laab na boo tëddee nga ngeganaayoo sa loxo ndeyjoor nga jàng allahu nuru samawaati ba mu jeex fukki yoon ak benn nga wax nag li nga bëgg a gis da nga koy tudd mu leer naññ li nga soxla da nga koy tudd mu leer naññ bu leerul tamit boo tëddee doo gisul leer de da nga koy leeral naññ lii laa bëgg a gis yàlla maa ngi lay ñaan nga wan ma ko bala may yeewu bu nelaw yu dugg rek rawxaan bi egsi ci sa nopp nag lay toog wax la lépp mu jeex tàkk mu dem yoonam waaw waaye nag amul tiit amul ragal parce que nelaw dina diis yaay goo xam ne moom sax doo ko gis da nga koy dégg rek doo ko teg bët da nga koy dégg muy wax rek nga xam ne lii ak lii mooy résultat bi nga doon laaj kon defe naa leer na aywa kon man pare naa ci bis ni ki tey mu ne Ndour xam nga maa ngi wax léegi avant ngay ñëw nee naa leen retardataire ont toujours tort waaw léegi bi protection la protection totale et efficace moo xam ennemi que ce soit li ñuy wax mauvaise langue mauvais œil malchance blocage yooyu yëpp pour yàlla dimbali la ci Ndour yaa ngi ma suivre da ngay bind suratu Qurayshin muy li ilaa fi Qurayshin ñaar fukki yoon ak ñeent soo ko mënta bind nga seet ku la ko mën a bindal ma bindal la ko qul huwallaahu ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon qul rabbi falaq ba mu jeex juróom-ñaari yoon qul rabbi naas ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga teg ci fa sayakfiikahumullaahu wa samiul aliim Ousmane mi ma doon wax léegi Seydina Ousmane moomu mi ma doon wax léegi bi ñu ko fekk ci jàkkaam ja di ko rey bi ñu ko dëbbee paaka deret ji njëkk a toq ci aaya bi la toq te jullita ko rey waaw Ousmane ci boppam jullita ko rey ci jàkk ca lañ ko fekk bi ñu ko dëbbee ñi ne paaka ñi ne jaasi mais deret bi njëkk a toq ci aaya bi la toq fa sayakfiikahumullaahu bii nga bind ko téeméer nga bind wallaahu min waraa'ihim muhiit bal huwa qur'aanun majiid fii lawhin mahfuuz téeméer ayatul kursi juróom-ñaari yoon mu ànd ak lii nga naan sangu benn yoon rek si géeru dund naan sangu joxal njaboot gi ñu naan sangu jeex na lépp lu des ci seen dund ci kàttanu yàlla ils sont protégés te lu leen waaye defati ci lu bon mu dal ci kaw catak bët ak làmmiñ ak lépp incha allah ci la ko yàlla di dimbali leer na
bii da nga bëgg a def li si xaar parce que xëy na gaa ñu ngi lay seetal waaye amagoo satisfaction ci liñ lay wax bëgg nga defal sa bopp xam yow lan moo nekk ci yow lan mooy sa sarax ban buntu nga war a mën a jaar pour am xaalis lan moo la gën a jig ci àdduna ci liggéey bindal lii sa loxo ndeyjoor ñetti kun fa yàkkun la benn yoon rek nga koy bind booy tëdd fi ngay tëdd na laab yow sa bopp na nga laab nga jàng allahu nuru samawati wal ardi ba mu jeex fukki yoon ak benn nga ñaan yàlla nag li nga bëgg a gis yow sa bopp booy nelaw ñu la koy wan incha allah sooy nelaw muy leer nañ bu fekkee ne conditions yi réunir na su conditions yi réunir na nga fexe ba conditions yi réunir des fois mën nga def première fois selon ci sa dimension connexion mën na bañ a jàll mais li wërta woon mooy doo ko tegale ñetti fan te gisoo résultat donc tamit gaaw a découragé baaxu ci boo defee benn yoon li nga gis leerul defaatal moo tax man parfois su ma lay fanaanoo dama naan la minimum ñetti fan ma xool bu fekkee première guddi gi baax na ma jox la résultat su baaxul ma def deuxième jour ba troisième jour leer na waa kay yàlla si yàlla def barke jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah